salaamaaleykum. mooy yow nit a ngi toog. maa ngi fi. ani Pape daa génn. Pape day wër rek. maag samay xeetu daal bu ma diisee ëpp na lu xew ma jënd ko. yooyee booy seet nit bañ ne la daa génn nga war a mën a dem Pape daa génn. yow la kan. man. tey ngaa bañ a ruux siiru. bu mu fël ci biir laay rek. ah yow dangay jaay mën a tontante tey ngaa dal jàmm maa la gën a ëllëw la de leer na la te yow sax ku siis nga ma nduru xam naa nu may defa yow mbaa yëg nga ni kër gi maa yow koy bokk. day mel ni kuy photo moom. xanaa yow yaay fotokat bi. yow xanaa dangaa paas ñëw yow balaa ngay sol désiré doo diw sa oomi didi mii saaka nga rek xam nga moo xam yaag sa fant bu bon didi ma tax nga sol baa ci suuf. kër gi dina jolli de. dangaa jot a xeeb li fi xew. waaw yow kay famille wéy nga bokk. waaw bi waa ñun de maa la bata daam bata na wuloo ko naa naata ja aw jibe ab jee ko ñeekuloo. xoolal gis nga li ngay wax danga koo nàmp de waaye maa la ko gën a dégg wax ji na dakk dégg nga sinon loolu xol mbee guuteel te na nga fexe nag ba amoo fan yàlla bu ma ko ci dégg yaa may dégg nga mel ni rëboo noonu. 11 500. yow bàyyi sa jikko ji mu yow taxaw fii di woote quoi doo yegg si. kii booy c'est normal ma taxaw fii quoi. waaw yow. booy man célibataire laa tekkiwu ma dara. lu leer la te yow sëykat nga da ngay sëy yow am jabar ngay tas sa sëy rek. waaye sëyal. ana fa. booy fa dem na seen kër. dem ndax lan. non waaw tam rek dem na quoi. Pape c'est normal mu dem. gis nga Pape xar sax boo ko yoree teg ko sa biir kër joxoo ko lekk bu yàggee mu génn wuti ko waxuma laa nga takk jigéen nag war a sëy ak moom war ko jël yow defaloo booy bi dara ba tey mënoo am dara c'est normal mu dem. oui. waaye xam ak sa wëy yi Pape mënoo bàyyi wëy yi gis nga wëy yi boo ko bàyyiwul loo am mu dem lu leer la ku dugg day génnaat xam nga sa problème mais ça fait l'occasion nañ génn. lan yan bàyyi toog teg maa gunge bàyyi ma ceene gàll rek. xool ma ay bagages yu baax laa la fa dencal. sëñ bi naa def ci loo nekk mbaa ci jàmm baax ana waa kër ga ñi ci jàmm baax ñun suñu waa kër ñi ci jàmm ndalaay baarikàlla jàmm ko se lan laay togg. loo togg baax na. waaw ma rek lan laay togg. loo togg baax na bu dee moonoo sax baax na. te ngeen ko def stéréo. oui. mais ki sa la la. sama rakk la mooy sama caatu yaay quoi. caatu yaay mais yow sa yaay nan la war a mel. booy nañ dem.